أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan sunu borom boolu ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi alxalifatul am li tariqatil muridiyya Cheikh Seydil Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir di ñaan yàlla na sunu borom guddal fanam te wér di cërëb ba naaj yi mu soob ci liggéeyal ko maam teet ja màggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare baax a baax mboole waa chaîne YouTube Kenn la xamul di wax ni seen mbokk taalibe Mor Sall moo dikkaat yéen ci yóbbalu koor tey ñu nekk ci bisu fukki fan ak ñett ci weeru koor yemoo ñu war a naafila guddik fukkeel bi ak ñeent Serigne Chouaïb bi wax ci Xuratul Ayni képp ku ci naafila juróom-ñetti rakka bu dee nga jàng ci Fatiha benn yoon iza jaa nasrullahi wal fathi nga jàng ko juróom-ñaari yoon nee na loolu ku ko def am na ay ngëneel yu bëree bëri yoo xam ni nga ko ci am ndax dina la bindal tuyaabay ku saraxe junniy dinaar waaye ba tey dina la bindal tuyaabay ku fekk junni ci ay nit yu xiif nga jox leen ñu lekk bu suur dina la bindal tuyaabay tamit ku goreel lu mat junni ci ay jaam waaye nee na bokk na ci ngëneel la suñu borom di defal ba tey ci julli googu nga julli dina tax ñu nangu sa koor ak sa jaamu yàlla yëpp waaye nee na ba tey dina tax suñu borom musal la ci ayu àdduna ak ayu alaaxira te nee na ëllëg yowmal xiyaama suñu borom dina la may ci ñi nga xam ne dina war a tàbbi sawara diñ ci ramoo lim bu la soob ngeen tàbbi àjjana ngeen ànd tàbbi àjjana yéen ñëpp te kenn du leen xisaab kooku sëñ Chouaïb moo wax ci Xuratul Ayni ñu ñaan képp koo mën nga def ko ndax naafila yu am solo la kon ñu ñëwaat ak yéen ba tey ci soññe bi ci weeru koor boobaa léegi ñu nekk ci ni ñu war a waajee koor waaye bu ci duggee tamit ni ñu war a comporté woo ni ñu war a melawoo waaye bu ñu yëgee ni feeñ na ba dugg ca biir melaw yu ñu war a mel bokk na ca danoo war a xam ni lépp luñ doon def ci lu baax dañ kaa war a yokk lépp luñ doon def ci lu bon nag ñu jéem koo bàyyi ba mu set wicc ndax weeru koor lépp lu ci nit ki fas yéene ko ci rek mën na ko caa amee moo xam nga doon def lu bon bëgg mu dañ boo ko ci jaaralee su borom mën na koo dindi moo xam it nga doon def lu baax bëgg mu sax boo ko jaaralee su borom mën naa def mu sax ndax weeru koor moo màggee noonu moo toll noonu ay ngëneelam toll na noonu ndax bu ñëwee jullit bi dina am ci jot ngir di man di gën a jaam boroomam fu mu toll ndax boo xoolee waxtu yi nga daan lijjanti loo lekk ak loo naan yëpp waxtu yooyu nekkatoo ca kon ni nga ko mën a remplacer ak di jaamu sa boroom ci bëccëgu weeru koor wépp nag kon moo tax bu ñëwee jullit bu nekk war na caa profité ba lépp lu mu doon def ci lu baax mu yokk ko di bëri lu mu jàng alquran ndax jàng alquran baax na lool ci weeru koor bu nu weeru koor sax dafa baax ndax Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ni sib nañ jullit bi xëy ba ngoon jot te tijjiwul kaamil alquran nee loolu dañ ko sib kon rawatina nag ci weeru koor nga xam ni benn araf boo jàng ñu def bind la ci fukki tuyaaba boo nee alif laam miim araf bu nekk ñu bind la ca fukk ci ay yiw rawatina nag nga koy def ci weeru koor boole ko woor moo gën woor ba ngoon di lido wala di carte wala lu mel noonu naan da nga koy dàqe koor wala nangam kon loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ni bu dee dañoo bëgg a dàq ko rek am na lu ñu ko dàq ndax buñ sëggee ci téereb yàlla bii di ko jàng wala ñu yor suñ ko di def ay zikrullah di dul suñ borom di def ay istighfar di jéggulu di def ay tasbih di màggal suñu borom loolu moo ëpp solo fopp moo gën a ëpp ngëneel ci ñun ci leneen lu dul loolu kon ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ni loolu moo gën fopp leneen dañuy def lépp ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ba xam ni Assalamualaikum everyone, this is Brother Mazain. For my latest news and updates, join me on Facebook, follow me. ñu xam ne fii jamono toll loolu rek moo nu mën a muccal mooy di bëri astaghfirullah di jéggul suñu borom ndax tooñ nañ ko ci tooñ ko leen dëkk lim ñu digal lu ci ëpp defuñu ko boole ko di ko tooñ ci fuñ toll kon nañ bëri astaghfirullah di ko jéggul fuñ toll ndax suñu borom jéggalaa kon la ndax neen laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmaane yàlla ji Sëñ Tuubaa wax na ko ca Masaalikul Jinaan nee na nit ki booy bàkkaaram mbëri ba mu tax mu naagu ni bu jéggaloo suñu borom du ko jéggal nee na déedéet nee na heure boo defee bàkkaar gaawal ci saasi nga tuub ko ndax tuub kat di ko yàlla ci wax alxuraan mooy innama tawbatu ala allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna min ba'di qarib
tuub daal mooy nga def dara ci ñàkk a xam waaye ci saasi rek nga jégglu ko waaye nag nee na wala set tawbata ala allazi ya'maluna su'a bi jahala suñ wala ya'malu sayyi'at hatta idha xadara ahaduhum mawt beneen bi suñ yonent alxuraan dafa wax ni tuub daal mooy nga def dara ci ak réeral ci loo xamul waaye ci saasi nga tuub ko waaye tuub nag nekkul nag nga def loo xam yaa ko tey ba pare di tuub kon bu ñu def dara nan ko siraat bu baax a baax xam ni suñu borom jéggalaa ko la kon nañuy bëri astafurlah doon da ci fukki fan yi jéggal leen doon di ko jéggul suñu borom di ko màggal di ko kan amaana lii ñu tiit ak lii ñuy xalaat yëpp suñu borom dina ko dindi ci réew mi dina ko ci àdduna bi